billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme di ziare bu baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit Mr Cheikh Diouf la coordinateur national bu département bu Mbour soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi ñu ngi koy ziare bu baax moom mboolem ku ne ci gannaaw ñu ngi ziare bu baax sëñ Modou Gueye Kajoor ca bopp kap bu magi Dembi Sénégal ñu ngi koy ziare ak mboolem waa Kipango ga di ziare bu baax waa groupe Koudia Takko Ndiaye bu kër Balla Sey ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm Ndiassa Diop ca Côte d'Ivoire ñu ngi koy ziare ñu ngi ziare waa info daare l'islam ca bopp ba di Ndongo Mbay di leen ziare ak mboolem waa Côte d'Ivoire di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen su ko defee mbokk yi dellu siwaat nañu tey ñu ngi profité bu baax di ziare waa ñi nga xam ne ñoom ñooy mboolem groupe yi nga xam ne ñu ngi topp wuppa wi di leen ñaanal jàmm di ko sant ci ñoom waaye ñu ngi ziare bu baax waa Asrar TV ñu ngi ziare bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy sëñ moo daal di fay ñu ngi koy sant di ko ñaanal jàmm
tey nag gu ngeen waxtaan bi di sëñ Khadim Thiam baram listixaar gu leer gi ngeen xam ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci mbiru njanaaw ndax sikk sàkk amul ci ne dugg nañu ci nawet te ku tudd nawet tudd lu bari ku tudd nawet di nga tudd gàncax tudd ñax tudd meññet tudd ndeg ment niki ñoom jaan tudd ñoom gunóor tudd jaalaal waaye tudd leneen ak leneen tudd picc ndax sikki sàkk amul ci ne picc yi daf ci am yoo xam ne picc yi nawet lañu maanaam nawet rek nga leen di gis fu naataange nekk ndax lañuy dunde kat ci meññent moomu ca lay nekk maanaam ci focc di niki mel dugub ceeb ak ñoom seen ñu fas yéene ànd ci ak ban nag tey mu di piccum koco koco ñun saalum koco koco lañ xam nan lay mel ci ñi ko xamut te xamee ko neneen mooy picc mi wérgo wi day jaune maanaam day mboq nag nañ xam ne wala fa koy wax waaye nete dañ ko xëccoo ak soose yi ndax soose garabu uul nete la koy wax olof moo koy wax uul ndax fii ci Farafeñe gi ñu dëkk daf ci am benn dëkk boo xam ne Arfang Bakar Thiam moo ko sanc laaleeg Cheikh Omar Foutiyou Tall ci jamono kodde aada Aysa Thiam moom Arfang Bakar Thiam moomu sanc dëkk bi tuddee ko nete biire mooy nete gu rëy gi mu doonoon baram xam-xam bu yéeme dëkk ba day am ziyaare nii at bu jot dañ ko fay def kon nete su wolof jàppee na moo ko moom it xëccoo na ko soose waaye li wér bu wér mooy garab ga moom uul la tudd lu tax wér goowu zone wi nete gën cee wér mboq mën nga koo damm xolli ko fekk mu weex te du tee mu tudd mboq man nga koo damm xolli ko mu xonq te du tee mu tudd mboq man nga koo damm xolli ko it mu mboq mu yor couleur bu nete kon ndax ci wérgo woowu lañu war a deliloo wala wérgo wu nete garab gii di uul moom nete la def naka jekk bu ñoree nete lay def du la indil leneen lu dul nete kon nete moo gën a wér lu indi baat bi balaa ñoo dugg ak yéen ci waxtaanu koco koco mi nga xam ne wérgo wi noonu la mel ñu fàttali leen ne danañ ànd ak sëñ Khadim Thiam tey baram listixaar gu leer gi kàttan yow góor gu yëg ne manqué nga ko jokkoo ci ak moom sëñ Khadim Thiam garab gu fi efficace la ci am guñ mën a teg suñ loxo sëñ Khadim Thiam baram listixaar gu leer gi yow mi jaro feebar boo xam ne wër nga ba sonn ndax wolof day faral di wax ne dem naa fu ne déedéet jàngoro nit mënut caa dajal te it nañ gëm ne jàngoro ju dal nit am na lu koy saafara xanaa ndax dajee nga ak borom kon yow mi topp sa jàngoro tawat ji faj mu ta jokkal ak sëñ Khadim Thiam ndax sama maam de daf ma doon wax ne dëgg la lu reen xóot reen a koy faree suuf lu leket dëpp leket a koy dippi te it lu loxo def loxo da koy dindi dëgg la waaye mu ne ma am na loxo yoo xam ne de bu defee boo dajeeg loxo ba koy dindi mu génnee ko de waaye ndax danga ko gis kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la kon nete gannaaw gi ñu daggee garab gi doom bi ci uul gi mooy garab gi indi ko xolli ko jël sunguf ci suusal ko mu doon oggu terewul mu ngi nete ba tey waaye ñu jël doom ba indi ko xooj ko nupp ko suusal ko boole kook suuf dëbb ko muy kungaam wala fee tuddee ko netetu waaye baat bi képp ku koy tuddee netetu rek
bàyyil xel ne xamagoo baat bi dëgg mooy netee tut wax na dëgg netee tut ndax dafa nete woon moo tax wolof du ngénte day méngale netetu kenn du ko firi waaye boo ne netee tut xëcc ko rek mën nañ caa déggee ne kon dafa nete woon kon netetu baatam dëgg mooy netee tut kon picc mi wérgowu nete la yor waaye ca ron bopp ba gémmiñ gi nii sàll wi dafa ñuul maanaam jëm ci baat bi mbagg mi it rax na lu ñuul ak lu weex mi picc yu bari wax ndax kër gu ñu nekk boo fa bëggee waxtaan mën naa am du fa yomb xanaa nga xam seen waxtu gémmiñ gu yàlla xar def na cay peppam waaye ay mbiram bëgg nañ doomu aadama yi taxaw def ci njàngat xam suñu borom ay mbiram doo mën a xam lépp waaye nga xool ci lim bind ngir nga xam ne yàlla rek mooy yàlla kenn du yàlla yàlla mooy yàlla loolu dafa war a jiitu ci nit ñi xam ko picc nag buñ ko waxee mooy yiy coŋ dëgg la am na picc muy daw waaye boobu wolof wala ci ñun saalum rongaarong lañ ko tuddee picc moo xam ne ay tànkam la gën a wóolu ci ay mbaggam am na waaye ñaare ci tefesu géej lay gën di ne di moo yaa ngi ko topp moom ay tànkam la gën a wóolu naam sax du sori day naaw rek dalaat fële boobu rongaarong lañ ko tuddee waaye picc day boole ñaari tànkam di tëb petax day jeego picc nag ñaar mu sàcc jeego waaye ci doxinam wiñ ko gën a xamee mooy coŋ moo tax il faut que ñu bàyyi xel ne ñoom picc yi ban waxtu la ñuy ñëw ci réew mi kañ nga leen di gis ak ndax waxtu wu nekk nga leen di gis doomu aadama rek mooy judd fekk lu ay maamam nekk moom mu yàq ko moo tax Youssou Ndour daf ne suñu maam moo ne ci ñoom ba ñu màgg sunu baay ne ci ñoom ba ñu màgg xawma lu ñuy teree yëngatu Medina mooy fi mu waxee naan damaa xamul li woon ci maam ba fii tey bu ñu kër-këree bañ a topp te naan dañuy wutub lay ndax sunu yaay moo ne ci ñoom ba ñu màgg suñu baay moo ne ci ñoom ba ñu màgg waaye lu ñu ko waree tere topp jar naa laaj kon aada bu béjjaawee dañ ko fay ba kon kan mooy koco ban waxtu la ñuy ñëw ci réew mi fan la ñuy jógee ko ban waxtu la ñuy tàgg di nen lan la ñuy tàgge fan la ñuy tàgge bu ñu tàggee ba pare lan lañ fay def ci fan la ñuy tàgg lan la ñuy njëkk a xool ci place biñ koy def loolu dafa am solo ngir doomu aadama bu nekk bàyyi ci xel maa ngi gërëm sama xarit Balla Poobar ca Tamba maa ngi koy ziare bu baax moom tamit Ndiasse Diop fële ca Côte d'Ivoire ak mboolem ñu fa nekk ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne jot nañ seen nuyoo yal na yàlla yokk fan yi su ko defee ñu fàttali leen ne it wuppa wi danay daw Walfadjri ajjuma ju jot bu juróomi waxtu jotee ba jàpp juróom benn waxtu yu teg fanweeri minute maanaam 5 heures ba 6h30 ci diggante boobu lañ ko fay teg dinay dawit ci YouTube channel yu bari bi ci njëkk di Kabir TV yow mi nga xam ne bëgg ngaa seetaan vidéo yi ak yi ñuy wane dinay dawit ci YouTube yu bari ñu fàttali leen na gunge na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi naññ yow góor gi nga xam ne am jabar daf la jafe yow jigéen ji sëy jafe yow mi yore mettitu bopp tar yow mi nga xam ne dangaa bëgg a tukki te ay kayit jafe la yow mu fa dem ba noppi say mbir dëgër mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90.
su ko defee mbokk yi li muy tàgge xobi si bi ci la xarang-xarang bi daf ciy def suna si daf koy tàgge ak yenn ci ñax yi nga xam ne yu ci mel ne ay salguuf yooyu yëpp da koy tàgge dafay des ci digg bi nga ko bëgg a def yooyu lan moo ko ci jege ak it yan la ci taamu waaye yooyu yëpp daf koy tàgge ba ci foccitu ceeb bi ñax mi da koy defee ndax nag bu leen fàtte ne saa buñ nee ci noor ñoom daw nañ wutali wetu waalo gi ak fi ñuy bayee ceeb kon foofu buñ fa demee lan la ñuy tàgge lañ fa am la ñuy tàgge suñu ñëwee boor yi lan lañ fiy tàgge yi fi nekk la ñuy tàgge waaye nag seen tàgg ci lu dem ci ñax yi wala xobi xarang-xarang yi ci lañ koy def ndax boo xoolee tàgg bi ni mel rek war ngaa xam lim lay wax ndax yooyu waaw taxut ñu dee. ok léegi lan moo tax ñu ne dafay dénkaane loolu am solo la pour nit ñi bàyyi ko xel bu ñëwee ci réew mi fan lay tàgg ñu xool bu baax li muy njëkk a xool moom picc mi li muy tàgg gan garab laa koy def parce que ñoom dañuy ànd paire waaye dañuy ànd ci mbooloo mooñ na ñoo ñëw doon téeméeri picc bu nekk ak jëkkëram doom yi dañuy peeroo ñëw yañ tojaloon waalo suñuy ñëw ak moom saalum yooyu day fekk màgg nañ peeroo ànd ak ñoom ñëw kon ci mbooloo la ñuy ànd am kilifa lu mat a bàyyi xel topp ko nag ndax am nañu am kilifa te topp ñu ko ñoom dañu am kilifa topp ko topp ñi nga xam ne ñooy tracé yoon wi ni ki avion bu naawee tey ki ci kaw ñi ci suuf di ko contrôle wan ko ne fii ngay jaar nii ngay def ñoom am nañ ñoo xam ne ñoo jiite njëg mi su ko defee buñ ñëwee ba ci dëkk biñ bëgg a nekk ñu dal ci garab taxut ñu tàgg fa ñu dal ci garab seet nag location bi maanaam fii ñu bëgg a def seen kër yi ci ban garab lañ ko war a def su demee ba kilifa yi nangu ne garab gii mën nañ fee dëkk période lu ñuy nekk Saalum waaye suñ tàgg yi fan lañ ko ciy def ci garab gi ndax soo bàyyee xel ñoom lu ëpp seen tàgg day lang lu waral lang bi duñ ko bëgg a taqal mukk ci bant bu dëgër boo xam ne golo mën na faa yéeg jàpp ci tabankaa ba du fàq ak moom ca cet la ca gën a woyof attan seen poids rek doy na leen ci ndax bu dëgëree lépp lu yéeg ci garab gi mën a yéeg fi ñu ko def rek mën nga leen a yàqal xoolal liñ njëkk a xool moo tax kenn du yàlla su ko defee danañ ciy gën di tàmm garabu dëgg ndax ñoom xam nañ fi ñuy teg seen tànk ci dëgg ba du leen jam te buñ xasee jàppal fondement bi war a jàpp tàgg mi rek amatuñ soxla ci dëgg yi ndax seen tàgg ci suuf lañ koy duggee su ko defee garabu dëgg dafay doon ndénkaane kan lañ dénk mooy garabu dëgg gi niki sidéem niki sump niki sinci niki yooyu yëpp ay garabu dëgg la yooyu nag ni muy ñagalee ñoom picc yooyu ak rab yooyu noonu lay ñagalee nit ñi moo tax waxtu ne dañuy wax ne garabu dëgg gi kër taxutoon koo jóg wala limon su ko defee moom lañ dénk mën nañ koo fekk ci àll sax dénk ko waaye mën nañ koo fekk ci kër dénk ko mën nañoo fekk garab gu ne ci digg kër moo xam mango la moo xam nette la moo xam garab lu doon ñu ñëw ñoom ñëpp dal fa ci dal giñ ciy dal kenn ku ne day visé fi mu war a def tàgg mi ñoom gannaaw bi kilifa gi d'accord ne mën nañoo dëkk fii rek kenn ku nekk des na mu seet moom location am maanaam fi mu war a dëkk moom fan la ci war a doon ci garab gi su ko defee buñ dem ñëpp ñu seetee ñu gis ne ñoom ñëpp mën nañoo dëkk fii ñeneen ñi dëkk fee ñu seetal ñeneen ñi buñ fa xajee ñoom ñëpp ñu dëkk fi ndax nag dafa mel ni nit ñu doon dem ci benn barab bu ñuy rang wala bu ñu war a dëkk ñi mujj a ñëw fekk ñu dëkk ba mu daj il faut que dañuy seet feneen ñooñ buñ ñëwee feneen fi tam dañuy ànd ak kilifa mu seetal leen ko mën nañoo jegewante lool nag mën nañoo sore day des ci location bi ñu bëgg fi ñu koy amee bu ko defee ñu dal ci banqaas bi peese ko ba xam ndax banqaas bi ndax àttan nañu ñun ñaar ëllëg ak tàgg mi ak suñuy nen su fekkee d'accord nañ ci loolu ñu dem wuti nag
li ñuy tàggee tàmbalee ñëw di ràbb jigéen ji ne ci biir góor gi di ko indil muy ràbb su demee ba sakkan ñoom ñaar ñu jàppalante ràbb ko gis nga ñoom liñ njëkk a def mooy dëkkuwaay la njëkk a ut ci réew mi kon doomu aadama war naa xam ne dëkkuwaay lu am solo la ndax picc mi de xam na ne góor ndeke dafa war a yor jigéen xam na ne it moo ko war a dëkkal waaye jigéen it xam na ne dafa war a jàppalante góor moo tax jigéen bi du ñëw rek maandu néeg bi ñu war a dëkk ëllëg ñoom ñaara ci bokk nekk donte kee mooy indi kii di defar waaye xam nañ ne it ndeke suñu njaboot ñun ñoo leen war a dëkkal kon da nga ciy jàng ñetti mbir yooyu yëpp ci moom picc mi su ko defee nag ñu ne weec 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 ay fan balaa ñoo tàmbali ba xam ndax bu dee ci kër la kër gi ñu bëgg a dénkaane ndax waa kër gi dañ leen di sonal ak seen jëmm yi am déet balaa ñoo tàmbalee tàgg xoolal lam def xool ko suñ gisee ne ay fan ñu ngi dem di ñëw ndax yàlla may na leen hikma ñu xam waxi doomu aadama ba xam dañoo ne ci ñoom ba xam ndax fuñ mën a dal la ndax jàmm danañ ko fi am balaa ñoo sonn wee seen time ba nen ñu yàqal leen ñu gis naa kër gi de amul problème mën nañ fee def ndax nangam gis nañ ne bañ fi nekk tey ok ñu commencé tàgg nag kan mooy njëkk a tàmbali mooy kilifa yi kilifa gu buy tàggam ñoom ñi ànd ak moom ñoo koy jàppale ba bésam pare mu taxaw léem leen mbokk yi kilifa lu am solo la moo tax bépp doom ju sàggane ay kilifaam ak nuñ mën a mel da nga ko yëg sama ndey gërëm na ma jarta wax nit ki bu ko ndeyam gërëmee koo gis xam ko doom du ànd ak du gàddaay baayam ànd ak ndeyam dëkk da koy jub rek waaye du ca yegg mukk kon fonkal ñoom ñaar ñëpp su ko defee ñu dénk ko waa kër gi nan lañ koy dénke waa kër gi buñ tàggee ba pare suñuy wuti lekk ñoom ñëppay dem waaye bu xale yi indee lasper mbaa xeer ñëw ci kër gi di bëgg a yàq waa kër gi ñoo naan leen bu leen ko fi sànni gis nga lañ def bu dee lasper la boo duggee ci kër gi yu ndugaral mag ñi danañ ñëw dàq la lu tax mooy ñoom dañoo léem ñaan liñ ñaan yàlla ngir dénkaane seen alal ci kër gi te yàlla dana ca xiir nit ñen ñu sàmmal leen gis nga lam def bu ko defee ñu fàttali leen ne Sëñ Xaadim Caam gu ngeen a waxtaan wi yow mi nga xam ne dangaa jàpp ne dañ laa liggéey ba nekkatoo mbaa ne ci barab ñu yàq ko muy kër wala place yow mi sañ ci kër mbaa place bëgg ca ay mbir jokkool ak Sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne dañoo naawtal sa mbokk mbaa ñu wooj ko jokkool ak Sëñ Xaadim Caam naawtal mooy kiy dàq wooj mooy ñu indi sa doom joo xam ne indi ba neexul la ak fu mënoon a ne jokkoo ci ak moom Sëñ Xaadim Caam yow mi nga xam ne dañoo njabar sa yaram mbaa sak njaboot mbaa sa suuf mbaa sa place jokkool ak Sëñ Xaadim Caam yow mi yor loxo bu bënn nga xam ne dara du taxaw say loxo jokkool ak Sëñ Xaadim Caam waaye yow mi bëgg listixaar gu leer naññ jokkool ak Sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 nga jot Sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dëkk ca Kaolack te jamono ji mu yeewoo ca këram ga ca ñolaaneen yor na it internal boo xam ne yow mi nga xam ne sa doom da ngaa bëgg mu jàng internal fa lay añe fa lay reere fa lay ndekkee léppi lekkam fa la nekk fa la yéreem di setee du génn wuuti lenn ci durub ñeenti at ci lañ koy tàggat alxuraanul karim mu jàng ko mokkal ko tari ko man koo bind te du ko gis ba noppit su bëggee mu jàngale fa lenn ci xeeti nasaraan lu ci mel ni anglais ak français Sëriñ Xaadim Caam ngi noonu bàyyi leen ko xel mbokk yi koco ñu bàyyi xel bu baax njanaaw lii ak li ko suñ borom may ci gis-gis ci hikma ci xam bu baax la muy def ci sóoraale àdduna bi mu nekk sóor ceeg jëmmam waaye sóoraale ak njabootam ëllëg loolu lu am solo la bokk na ci njanaaw yi nga xam ne dañoo bëri modèle lool ci naaw mën nañoo juutu mën nañoo dalee nu leen neex mën nañoo tiim tàgg mi mën nañoo jàpp seen tànk seen jëmm lang mën nañoo dal ci garab ci wet gi mën nañoo dal ci kaw
manee nañ nu nekk garab bu ñuy seen njanaaw yi dàq garab moom mii def ci bokk moom koco koco bu ko defee mbokk yi loolu bokk na ci koco koco dénkaane gi muy dénkaane ay mbiram ci garab yi ci kër yi mu des nag ya ci àll ba nan la ko fay defee ak ci yan anam la ko fay defee faaw mu xam ne dëkk bi dafa am tàmb mooy jaan ju mag ba motti toog benn place nga xam ne barab bu muy nekk lu ëpp ci tund wa duñ fa ñime tànk du fa bëri waxuma la tànku nit waaye tànku rab sax mën na faa bañ a bëri ndax am lëm lay doon day raglu su ko defee ñu ñëw dénk ko seen bopp seen tàgg yi lan mooy dénkaane ci fànn woo mooy xam nañ ne fii tànk bëriwu fi ndax wax naa la ñoom balaa ñoo tàgg danañ ñëw ci garab gi ak seen jëmmi kese def vision tànk yu bëri feek barab bi nu mel location bi yëpp dañ koy xool su ko defee buñ ko fa defee dañ ko koy dénk bi mooy bëri na yëngatu boo xam ne tey bu ko fa déggoon moom baram garab googu mooy génn lijjanti leen mbaa moom baram garab gi mel noo xam ne wér na ne ndawi dëkk ba ña soxlaa picc ci ñoom seen tànk du fa ñëw ndax seen mag ñaa leen ko ay loolu danañ ko xam su ko defee ñu tàgg foofu nen fa saa suñ nee ci seen biir tàgg mi nag seen bopp yaa ngi yundoo ndax sóor ëllëg ndax nag bàññis def na woon rafet njort baax na lool waaye ñaaw njort bonut fu ne nit dina dund ci di rafet njort waaye yenn saa dafa war di ñaaw njort ndem picc mi mooy ñaaw njort lu ko fa fekk ba bopp bi da koy yoor kon am na solo tàgg mi du fatt ba tax duñ gis ci biti day am aération loolu lu jar a bàyyi xel la su ko defee bëri waxam gi lan la saa su ne buñ fi nekkee wane kiñ dénk seen bopp gannaaw yàlla wan ko ne ñu ngi fi niki sagal bu guddee sax boo jaara ci seen ron balaa ngaa jël benn jéego ñoom danañ lay xamal ne nelawuñu dañ la koy yëgal moo tax seen tàgg gaaw ci feeñal sàcc koco mi tàggam mag ñi daan nañ ci fay coow su ko defee weñ jooj nga xam ne baram garab da koy dégg te xam ne ñenn ci mbindeefi la ni ñoom day xam ne ñu nga fa suñ defee tekk day xam ne ci lay njott ñu ngi fa wala newuñ fa waaye saa su ne buñ fa nee dañ ko ba ci guddi gi am na yëngatu yoo xam ne dañ ko def xattaa duñ sab su ko defee loolu bokk na ci seen ñaareelu dénkaane ci garab goo xam ne nekkul ci kër waaye ci àll la ne su ko defee ñetteelu dénkaaneem bi ci ndox la saa bu ñëwee ci garab goo xam ne genn wàllam dafa ne ci ndox wala garab gi ci boppam ndox wër ko buñ fa dalee ñoom ndax ñoom dañuy naaw dal fu ne ci garab fu garab mën a ne jaaxalul leen lan la ñuy njëkk a xool mooy ndox mii fi ci garab gi nekk ndax ay tànk yab na ko loolu danañ fa dal ay fan lu jiitu ñu fi di fa tàgg ba xam ne garab gi de tànk bëriwu fi waaye mbokk yi ngir nit ki bu waree tabax gannaaw bu gisee location bi maanaam fi mu war a tabax ba pare ban wet la ay néegam war a nekkee ndeke daf ko war a xam nan la war a def ak jant bi ëllëg bu naaj bi génnee bu tabax bi pare tabax bi ban jéego la ciy jël bu ko fa nawet fekkee lan la ko war a xëdde yooyu picc mi da koy sóor ndax tàgg mi ci ban wet la ko war a def ci garab gi daf ko war a njëkk a sóor gannaaw kaaraange gi mooy ne garab gi de bu genn wàll gi nekkee ci ndox mi genn wàll gi nekk ci suuf si ñoom genn wàll gi ne ci ndox mi la ñuy jëfandikoo lu tax mooy dëgg la nit mën naa jaaree ci fi amut ndox yéeg ci garab waaye ba fa ñuy langal seen tàggee ñoom doole dara du fa yegg ndax ca woyof ba lañ koy def ndax bañ xaleel bu mënee yéegi du fa mën a yegg ak jëmmam ba noppi banqaas sa ñuy taamu mu tiim ndox ma fa mu tiim ci ndox ma ndaw li daf fay ragal a dem gis nga lam def kon njanaaw lu xereñ la ci ay tànkam ci gémmiñam njanaaw la lu bët bi neex lool kàddu gi sori njanaaw la goo xam ne saa fuñ nekk di nga xam ne ñu ngi fa ndax dañuy yëglu njanaaw la yoo xam ne dañuy tukki ci mbooloo jéggi njanaaw la loo xam ne nawet lay ñëw ci dëkk bi
waxtu wu dëlin bi duggee dëlin nag mag ñi dañ ci daan xool nawet ndax ay biddiw lay doon yu taxaw taxawaayu ñey ñox gi juróom-ñaari biddiw ñoo koy taxawee saa bu dëlin bi soyee rek mag ñi dañ daan xam ne nawet ñëw na njanaaw loolu moom it ci lay jógee fa mu nekkee woon dellusiwaat fi ko nawet war a fekk ndax ñoom lu njëkk a focc xam nga lu tax suñ borom kenn du moom ndeysaan picc yi foccalul leen dugub ji nit ñi di bay rek dafa am ñax yoo xam ne sax dugub picc lañ ko tuddee ngir ñoom ñu njëkk ci balaa lii di ñor ay foccet yu bari yoo xam ne mën nañ ci di dundaale balaa ñoo yegsi ci dugub ji ndax dugub sax bi gaayowut noonu kon na baykat yi xam ne picc yi li ñuy jëriñoo ci dugub ji mënul ñàkk ndax seen wërsëg la fa yàlla def ndax gannaaw ba jësit moo mën a lekk ndawal ŋaang picc dugg ci biiram jël fa wërsëgam waaye li ci kaw waxuñ ko ñam giñ ci ñam barke la ndax dañuy ñaanal borom tool bi ñu fàttali leen ne gunge woon na waxtaan wi tey di sëñ Xaadim Caam borom li si xaar gu leer gi yow mi nga xam ne sa soxna dafa fay ñëw gi jafe mbaa jigéen ji nga xam ne dafa tàggoog jëkkëram te bëgg caa dellu ci lu dul caaxaan yow mi nga xam ne dangaa bëgg a ñàkk sa njaboot mbaa nga ñàkk sa jëmm yow mi bëgg a ñàkk sa kër mbaa yow mi bëgg a jàpp yoon jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 wala rek nga woo ko ci 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam mbokk yi mu mel ni loolu la ñu waxtu cërale woon ñu ngi woon ak yéen tey ci picc mi di koco koco ñun Saalum noonu lañ ko gën a xamee mu doon picc mu mën a naaw picc mu bëri fànn yu muy naawee picc mu ñime garab te man ko waaye picc mu xam bëtu ndox maanaam nawet picc muy jéggi la gannaaw bu nawet bi noor bi ñëwee fii rek delluwaat na fa yàllay tooyal te yàlla noonu la ko nammee ci ñoom te it noonu la ñu koy defee picc yoo xam ne dañoo am daraja ci fu ñu nekk nit ñi bàyyi leen xel ndax duñu noppi dañuy wax te seen wax yëpp dañuy lëntalu di ñaan seen borom seen lii ñuy def tey muy seen tàgg yi suñ borom yeggali lépp ci jàmm moo tax seen tàgg suñ demee nag bay naawal tàgg mi daf fay des waaye suñ dellusee duñ ca dëkk saa su nekk xam nañ doole bi nga xam ne moom la bant bi ñu ràbbee tàgg mi am niki nit kuy tabax sa fondement baaxut xam nga am na at yoo xam ne bu fa demee dootoo fa dëkk moo tax dañuy yeesalaat ñoom suñ ñëwee rek dañ koy yeesal génne nga ko génne woo ko dañuy toxu dem seen coow nag ñaare mag ñi dañ daan wax ne jigul garab ndax garab guñ ko def ñaare suñ ko fa bàyyee mën na faa bañ a nekkaat waaye ñaare it mu nekk fa pour wan la ne rek mbam bu jigul weer yooyu dafa am solo pour nit ñi di ko bàyyi xel seen xarit la woon Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.